السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله القائل إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه. mbokk jullit yi mbokk àddina ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci turu Aar Daara. Aar Daara nag kuréel la goog dafa ëmb ay sëriñu daara, kuréel la goog dafa ëmb ay association wu sëriñu daara. ñi ngi ko xam ci ñaari at yi nu génn 2020 jàpp 2022 ñi xam histoire bi 2020 bi ñuy tas daara yi di jàpp dong yi di delloo dëkk ba ñi ñuy delloo seeni waajur ci lu dul ndigalu sëriñu daara bi du ndigalu waajur wi xanaa ci sañ-sañ rek. yenn ci sëriñu daara yi ñu leen di jàpp di leen tëj kaso, dong yi kun ci xamul sa waajur yóbbu leen ci ay centre yu kenn xamul, yegg nañ ci dóor ay sëriñu daara, toj nañ fi sax ay bëtu sëriñu daara ci xëccoog moom taalibeem dong bu ko yóbbu mu ne du dem. yooyu histoire la, yooyu kenn fàttewu ko fi ba sëriñu daara yu jëleen fi ay ñaan bay taf seeni bët, loolu defe naa yàggagul. période boobu la Aar Daara jóg taxaw nag, sëriñu daara yi jóg taxaw ne lii nag buñ ci jógul du baax, foog mu dakk. ci la ñu formé kuréel gii tuddee ko Aar Daara, jël oustaz Makhtar Sarr teg ko ca bopp ba mu nekk coordinateur bi di coordonner action yi ba fii may waxee ji. déclaration bi Aar Daara bëgg a def nag tey li ko waral mooy dég-dég la bopp, ñun ñëpp a ci yam. xëy nañu rek jot benn message comme ni ko ñëpp jotee buy wane ne njiitu réew mi président de la république Macky Sall dafa bëgg a dajeeg sëriñu daara yi ngir waxtaane jafe-jafe yi ne ci daara waaye ngir sargal leen. Aar Daara kuréel la goog comme mi ngi ci secteur bi di liggéey, bu jotee message yu mel noonu dana ko càmbar. bi nu càmbaree message bi gis nañ ne lii dafa louche, maanaam lii am na ci lees waxul. Aar Daara def ci ay taxaw seetlu, gis ne jataay bii du fuñ war a dem, ndax jàppul ne solution wu daara dana fa juddoo, jàppul ne jataay bi itam daara dong nga ko tax a jóg, moo tax mu ne du ca dem. ba pare wax lu tax nag, wax lu tax. bi ca njëkk mooy Aar Daara dafa ni woote bi dafa ànd ak ay conditions, même buñ ko tuddul. lan lay tuddee condition? région bu nekk na ngeen andi nangami sëriñu daara, nangami taalibe, nangami ndeyu daara. ci misaal ñu ne région bu nekk nañ fa tànn juróom benn fukki sëriñu daara, ñenn ñi ne juróom ñaar fukki sëriñu daara, maanaam 60 sëriñu daara ou 70, ak 20 taalibe, ñaar fukki taalibe, ak fukki ndeyu daara, 10 yaayu daara. waaw daara ji na muy doxee am na jafe-jafe, secteuru daara na muy doxee am na jafe-jafe, acteurs yi ne ci daara war ko waxtaane ak gouvernement bi. loolu lan la ci taalibe yi wut si? taalibe ban expérience la am ci liy doxal daara? koo xam ne ci jàng nga toll, xàmmee goo sax sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ, ñu ne dañuy waxtaane jafe-jafe yi ñi ci daara solution la ñuy wut, ñu ne àndaaleel ñaar fukki taalibe. loolu lu muy tekki? loolu foog nga ñàkk xam daara pour nga def ko, ndax secteur éducation bii nu yore muy éducation nationale bi ñu xam ci école bi, ñaata yoon la ami jafe-jafe, jàngalekat yi di toog ak ministre bi, jàngalekat yi di toog ak président, ñuy discuter ci luy saafara jafe-jafe éducation bi, waaye musuñu leen a wax bu ngeen di ñëw àndaale leen ñaar fukki élèves, école bu ne na indaale 20 élèves. musta am. lu tax ñu ñëw defal ko daara ne sëriñu daara bi buy ñëw ñuy waxtaane jafe-jafe yi ak expérience bi mu am na indi ñaar fukki taalibe. ñu gis na loolu am na leneen lu tax a jóg, non seulement du wegeel waaye mobilisation la gën a jóg. Aar Daara dut ci baaraam. ñaareel bi ci des, Aar Daara wax ne période bi nu wax ne ñi ngi woo sëriñu daara yi waxtaan ak ñoom ci jafe-jafe yi ci daara ak sargal leen, période boobu ñi ngi jàpp ay sëriñu daara di tëj ci kaso bi. alxames jii nu génn jàpp nañu benn sëriñ daara ca Jurbel, def nañ ko mandat dépôt, ma ngi ca kaso ba. alxames jii di ñëw lañ ko war a àtte. waaw koo xam ne semaine bi nga ko woo, yow semaine bi nga wax ne da nga koo bëgg a woo ngeen waxtaane jafe-jafe yi am ci ni muy doxalee ak yow, sargal ko, xëy na naw nga liggéeyam, semaine boobu ngay jàpp ay élément wam di ko tëj ci kaso bi. te ngeen war a waxtaan yéen ñaar, te mënoo muñ sax ba waxtaan wi jàll. bi ñu laajtee lan la def bañ koy tëj, ñu ne dañ koo fekk mu jéngub xale, te ñun defoon na ne affaire u jéng mi ngi suñu ginnaaw, weesu nañ ko. ndax xew-xew bi fi xewoon at yi ci ginnaaw ca sëriñ Xaadim Géey bala ca Njaañ kenn fàtteegu ko, ba mu juróon fi coow ba sëriñ Muntaxa defoon ci intervention bu am solo, yal na yàlla dëgëral ko.
jàppoon nañ ne loolu weesu nañ ko ndax dafa am ci daara loo xam ne am na maslaxa daara yu ko laaj dafa am ay réalité ci daara ji surtout ki koy def am texte yuñ ko teg am ay texte yu wér yoo xam ne boo toogee mu ne la lii may def xaddis sàngam ak sàngam may na ma def ko mais discuter leen ci su fekkee dafa am luwaa yow samp yu déggoowul ak moom ngeen waxtaan ci surtout nga woote waxtaan ngeen war ko waxtaan loolu waroon naa bokk ci poñ bi nga laaj ko li ñuy def fan lañ ko teg ak lu ko tax a jóg mu layal la ko waaye ñàkk wegeel gi mooy woo ko yëgseegul ngay jàpp ay élément am di tëj ci kaso bi daare ne lii mooy wane ne waxtaan wi du lu sincère. beneen bi ci des imaam Aliou Ndaw yal na ko yàlla yërëm procès ba ñen ko doon àtte ndool am na ci ñoo xam ne ay sëriñu daara lañu te ay tuuma lañu teg seen kaw te d'accorduñ ca tuuma ya dàq nañ ko le 28 bii lañ leen war a àtte le 28 boobu la ñu woo sëriñu daara yi te sëriñu daara yooyu ñu war a àtte sëriñu daara yi am ci taxawaay war a taxaw seen wet dëgëral leen dooleel leen wan leen na ñu ngi seen ginnaaw 28 boobu nga woo sëriñ daara yooyu njëca procès ba def na kon loolu mooy wane rek ne woote bi ba léegi leeru te woote boobu nag wala tribunal ba àtte boobu ñu fa war a def sëriñu daara yi dañ ca war a am taxawaay bu am solo ndax seeni naataangoo ñoo fa nekki jafe-jafe te ay tuuma dong la ñu teg seen kaw beneen bi ci des te jaaxal ñu te daawul am ci réew mi muy lu bees mooy tuddee gi ñu ko tuddee suñu xalifa yi waaw ab secteur bu am jafe-jafe moo xam ci njàng mi moo xam ci napp mi moo xam ci commerce bi moo xam ci santé bi ñuy waxtaane jafe-jafe yi tuddee ko ab xalifa loolu lu bees la ci réew mi loolu kenn mësu ko dégg waxtaane ay jafe-jafe yu nekk ci ab secteur wutal ka parrain tuddee ko ab xalifa pour ñun loolu jàdduwul war nañ ko seetaat bu dee secteur bi am na jafe-jafe ñu war ko waxtaane acteur yaa ngi nii toog ñu ngi toog ak gouvernement bi ñuy waxtaan loolu lu ciy jar dem tuddee ko ab xalifa surtout koo xam ne bi nga ko koy tuddee nag dem nga doxi say muraada ba mu jeex ba xam ne bunt yu bare tëju na nga daw ne ko yow laa ko tuddee ndax ñoom yëg nañ ne message bi mu jàllee ci sëriñu daara yi 99% ci sëriñu daara yi dañu rejeté ne woote bii moom daara taxu koo jóg te du solution moo fay juddoo buy saafara jafe-jafe yi ni ci daara ñu bañ mu échec ñu daw ne xalifa bi yow lañ ko tuddee te loolu ñun ci làmmiñu ministre bi lañ ko déggee bi mu toogee ak sëriñ Mountakha ne ko yàgg sëriñ Babacar Sy Mansour yal na yàlla dëgëral leen le président wax ñu tuddee leen ko te ñun suñu xalifa yi bëgguñu ko leen di fowe ku leen sakkanal ñu jël ku leen sagal ñu jël mais bëgguñu ku leen di jéem a dugal ci yenn yi yoo xam ne dañ leen di jéem a xajjat la ak seeni njaboot donte xam ne loolu du am incha allah ndax kilifa yi xam nañu seeni njaboot te seeni njaboot xam nañu leen alhamdulilah rabbil alamin moo tax loolu yëpp daal bi ñu ko dajalee ñu gis ne aar daara moom du dem ca woote booba du ca dem te du fa yónnee yoonam nekku ci ku fa demit yoonam nekku ci kuy dem yoonu aar daara nekku ci waaye nañu xam ne décision buñ fa mën a jëlee te muy décision buy gasaxal daara wala buy nasaxal doxaliinu daara wala buy gàllankoor doxaliinu daara duñu ko nangu te danañu mobiliser wu danañu contrecarrer dogal boobu ne du jàll ci daara yi loolu ñi fay dem nañ ko xam ñi fay dem nañu xam ne fii moom ko woote ñu wuy si la waxuma président de la république de waaye ñu ñàkk solo ñu mel ni ñun sax bu ñu woote woon dana am ñu ñëw xanaa ñiy ñëw ñooy ñan kay la ñuy wax waaye dana am ñu ñëw de waaye décision bu ngeen fa mën a jël te nekkul luy aar daara dina taxaw te mu takkatoo ak sëriñu daara yépp ñu combattre dogal yooyu nar a gasaxal doxiinu daara beneen bi ci des aar daara nee na projet de loi bi ngeen defaroon projet de loi boobu ñu tuddee modernisation des daara nee na kooku mi ngi seen ginnaaw projet boobu d'accorduñ ci woon démb d'accorduñu ci tey te duñ ci d'accord ëllëg ndax projet boobu baaxul ñëkk a tëgg xamuñu réalité daara lan ca def lépp day nasaxal doxiinu daara bu ñu ko toppee daara day dellu ginnaaw ba faw su ngeen bëggee li baax am na ay at daje woon ngeen ak sëriñu daara yi ay at ci ginnaaw ñu tënk jafe-jafe yi ne ci daara ak solution ya def ko ci document jox leen ko mi ngi ci ministère de l'éducation te loolu ay doomu daara ñoo ko tëgg ay sëriñu daara yu nekk ci secteur bi xam ko maîtriser ko càmbar jafe-jafe yi càmbar saafara yi yëkkati yëpp jox leen teg seen loxo loolu ba léegi mi ngi ci tiroir yi
ko kay buñ buggee jàmm am nañ génn boobu teg ko ñu waxtaane ko waaye jël boobu làq ci ginnaaw indi sa projet boo xam ne yow la nga ci dëxëñ amul lenn lu ci arrangé daara nga bëgg leen koo forcer boobu proposition de loi wala boobu projet de loi dégg nañu ñu ngi koy murmuree fan yii yëpp bu ñu fa jëlee décision appliqué ko tamit non seulement aar daara du ko nangu te dana mobiliser waat sëriñu daara yi ñu taxaw takku taxaw wuyoo seen tur wa ñu amoon 2020 di continuer di aar daara ji insha allahu taala. aar daara nee na li muy jeexalee discours am mooy mi ngi gis benn campagne de diabolisation ci ay séquences yu ndaw yu ñuy defloo ay xale di dénigrer image yu daara di yàq deru daara di jéem a tilimal sax deru daara la ñuy wax waaye mënuñu ko yàq ak di ko jéem a soofal ci bëtu nit ñi wut ay xale yu asaru yu am fit yu ñàkk kersa yu xalaatul dara ci seen avenir ñu taxaw di fenal daara di wax lu dul dëgg di sos ñoo xam ne mënoo leen a xool ba gis benn lien buy wane ne jaar nañ ci daara naan bi ma nekkee daara ja ñu daan ma jëng di ma xiifloo di ma marloo te tey ña nga ca fowukaay ba fële ca Qatar ña nga ca fowukaay ba di fowi ña ngi leen wane ña ngay tëgg di fecc wàcc seeni tubay di nuroog lu kenn xamul te ku jaar ci daara nag ba génn dafa am màndarga yuy feeñ ci yow ci yiw ci mbaax ci bëgg alquran ci am kerso ci bëgg lu baax nga génn di yàq image yu daara ndax lan waaye la yàq seen scénario bu mooy xale yu jigéen yéen ca dugal jël ab xale bu jigéen bu wow bët ñàkk kersa ñeme yàlla mën a sos sol lu ñuul kuk toog naan bi ma nekkee ci daara ji di yalwaan di gàddu pot ak a ñeme yàlla xam nga kii ñi ko tëggaloo lii xamuñu sax luy réalité Sénégal xamuñu réalité daara fii Sénégal amul taalibi bu jigéen buy gàddu pot di yalwaan amul ci réew mi loolu ñëpp xam nañ ko taalibee ngi nii di yalwaan ñu gis ko xale bu jigéen buy gàddu pot di yalwaan amu fi moom mu toog di sos ñu koy defloo ay vidéo mu naan bi ma nekkee ci daara ji gàddu pot di yalwaan nii lañ ma doon def am na bés ci biti laa fanaan ñu violé ma gis nga lu bon lii de la ñuy waxal sëriñ daara yi lu bon lii lañ mën ci ñoom di leen jiiñ ay làmbatu xale yu jigéen di leen jiiñ ay viol di taqal seeni der te naan da nga leen di sargal ou bien da ngay waxtaane seeni jafe-jafe mais lii jaaduwul lii nañu ko bàyyi te ku gis ne xale yi di defee vidéo bi xam ne am nañu financement bu doy sëkk ndax xale yooyu amuñu sax lu ñu ndekkee te qualité image bi nu yoree ku ko xool xam ne am na ko ne ci ginnaaw di leen liggéeyloo loolu nañu ko arrêté dafa am lu ñuy waajal te loolu lañ jàpp te loolu boo ñu fomm ko ñu ngi woo sëriñu daara yépp ñu takku taxaw xam ne bu dee am na lu ñuy waajal mu jëm ci daara te du lu jaadu nañu yëg ne duñu ko nangu te danañ taxaw ñu combattre loolu woote bu jàmp bii ak façon mobilisation bii ak campagne de diabolisation bii nuy gis ci xale yi def nii ay vidéo di yàq deru daara dañ jàpp ne dafa am lu ñuy waajal waaye loolu du jàll incha allahu taala aar daara moom mi ngi fi mu taxawoon ba léegi continuer di fa taxaw demul te du dem du yónnee lu fa jógee ci luy baaxal daara mu ne alhamdulilah na jëm kanam waaye lépp lu fay gasaxal daara dina takkaat tuba yam taxaw jàkkaarloog ñoom kon mbokk yi loolu moo nekkoon déclaration aar daara ñu ngi leen di jéglu bu baax salaamualeykum wa rahmatullah